0 minute moo jot foofu ci Thiarène heure boobu moo jot kër Baye Malick Gueye ak kër Baye Man Mbaye ak kër Maam Baba Gueye heure boobu moo jot Saare Liw dëkk Baye Mama Gueye ak Malick Mbaye ak Baba Halam xaritab Serigne Mbaye si Abdou bi heure boobu moo jot Seedo Sebbe dëkk Samba Khady Ngalane taalibi Serigne Mansour ba mag bi heure boobu moo jot cong ndawen kër Baye Hadji Ndaw Baye Maam Birane ak Maam Hibra Si seedo bu mag bi heure boobu moo jot kër Baye Mamadou Khalilou ak kër Baye Amadou Salif Gorey ngatte ñan mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu nii ne ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ci seen xabaar yi Maam Jama Ndom ci bëccëgëb altine ji tolloog nag 22 avril 2024 ci weeru wolof weeru korité ngeen am fukki fan ak ñett tey di nuyu sayet mi ñu nekkal ci wàllum technique bi suñu jigéen mayram nekkal ñu ci wàllum maquillé bi ajaratu maam Tulaay ajaratu maam Adam Mbay ak yaa bi ngiraan ngeen ànd ak ngaye mi nga xam ne nag chaque jour moo leen di toppal wala boog moo leen di jox weeru olof bi nekk soxna Mamoud Diaw foofu ci Thiarène kon ñu bàyyi leen ak passe de pub bi alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu leen dégg lii ngeen xam ne ndigal bàyyeekoo na ci xalifa ba Cheikh Seydi Mouhamadul Mahi Ibrahima abisuhullahu waraha yàlla fi yàgg te ànd ak wér joxe na ndigal bis bu mag Kamil annuel édition 2024 ñu war koo amal fii Thiaroye Minam carte Cheikh Gueye kër Alhaji Moustapha Ka radiyallahu taala anhu mbokk yi ñoo ngi ci woo képp koo xam ne yaa ngi wuyu ci la ilaha illallah Muhammadu rasulullah si njiitu suñu baay Alhaji Mademba Ka si njiitu Alxalifa Abbas Ka si njiitu waa famille Kayeen yëpp di ci woo waa kër Baay Ibrahima Sy di ci woo waa kër Baay Getara tabarakallahu si njiitu Alxalifa Moustapha Ndaw di ci woo waa kër Thierno Hassan Dem si njiitu Cheikh Mouhamadul Kabir Dem di ci woo waa kër Baay Moustapha Gueye si njiitu Serigne Cheikh Gueye di ci woo Oustaz Ali Ndaw di ci woo Cheikh Modou Wilane Azakirona Ibrahima Ndaw Ahmad Ndaw Mouhamad Ndiaye Abdou Karim di ci woo képp koo xam ne yaa ngi wuyu ci la ilaha illallah Muhammadu rasulullah mbokk yi noonu le 27 avril lay door incha allahu rabbi samedi bu ñu xëyee dinañ jàng alquranul karim ñu toll ci 92 kaamil maanaam juróom-ñeent fukk kaamil ak ñaar incha allahu rabbi 13h ñu bern gan yi xaar suñu sëriñ ba Mawlana Cheikh Mouhamadul Makki Niass mu war a jugee ci xadara ba waa Kaolack mbokk yi ñoo ngi woo waa Fuuta tabarakallahu waa Mboro waa Louga waa Mbuur ñu woo képp koo xam ne dégg nga annonce bi di wuyoo ci la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi alayhi salatu wasalaam ñoo ngi ci woo waa kër Mawlana Cheikh Alhaji Malick di ci woo waa kër Maam Borom Touba ñu fas yéene rendre hommage suñu sëriñ suñu soppe suñu xarit Alhaji Moustapha Ka borom xam-xam bu mag ba borom baatin jërëjëf Mamadou Habsa Gueye di wax xabaari Maam Jama Ndom jàmmi dëkkaale xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñun ñëpp nag ci yàlla lañ jógee ci yàlla la ñuy dellu génn àddina sunu maam Awa Jimboori Cissé Awa Jimbo Cissé nag moo génn àddina fi nga xam ne nag mooy Mbuur nekkoon goro ci ki nga xam ne nag mooy Alaaji Liman Silla seedu bu mag bi di ko jaale nag Alaaji Liman Silla di ko jaale waa seedo Alaaji Baye Mag Silla Alaaji Tidiane Cissé waaye nag mu nekkoon yaay ci Julde Silla mi nga xam ne nag vraiment soxna la ci Alaaji Liman Silla nekk suñ soppe nekk suñ xarit waaye di jaale Maam Makhtar Sow yàlla na ko yàlla yërëm waaye di jaale nag Baba Silla moom itamit yàlla na ko yàlla yërëm yal na yàlla xare leen aljanna firdawsi waaye dañuy def directement fi nga xam ne nag mooy région de Matam ci commune bu Nabadji Siwal dëkk bu mag bi nga xam ne nag ñu ngi koy wax Ndouloumadji fu ne bi ñu ko ndax njool li mi ngi ci lañ bi njool asalaamaaleykum waaleykum salam ngate mi salminima mi juurima a salmitama juurama en calmini dendagal fetto fréquence Mame Jama Ndom ɗo e sippa Ndouloumadji ko jambol fini ɗo ngatti hannde ɗo jaltata politique o jaltata hannde sippa Ndouloumadji a jeeyat hannde e mbiyen nécessaire sohlaaji fuutankoɓe so wii fuutanke noon mbiya pullo mbiya jolfo mbiya sarakulle mbiya bamara mbiya séeréer fof ene nder fuutankoɓe noon ene mbiya ene mbaɗe pecce e ko fuutanke fof salade mbele ma waw yoltude hujje muɗum e nder Fuuta nde tawno en ƴeewi laamuji kewɗi so ngari ɗo kewaɗi hewde nafoore e nder fuutankoɓe kadi ha hannde o saaha en toujours ene jaɓɓe ngam wadde hebde fodde mumen hannde o noon dendagal mo ganduɗa wamaɗa ko fuutanke ala ko o walla o fuutanke fof ene sohla nde wawata darade tigui rigui beele ma Fuuta wa
won potal mbele ma Fuuta hokke fodde mum ha timma ngatte ko ɗum ɓuri temtotande e nder mbiyen nder Fuuta Abuli nam Abuli golle ma feewi ngatte kadi maire ɓuri ka nani salminima ngatte nañi waxante dëgg Fuuta suñu Fuuta la wallahi ndeysaan lépp lu ñu am Fuuta la nañu jàppale Fuuta jox ak Fuuta ak lu mu yelloo ñu jox ko dëgg la ñu mën a développé Fuuta ñu dem ànd ak jàmm dëgg la de jamono mu ngi avancé Fuuta dafa war a avancé ngarte jërëjëf a jaaraama jërëjëf Abouli comme ni mu ko waxee nag kenn ku nekk amoo lu dul sa gox avancement nag vraiment bu dëkk di avancé da ngay ñaan yàlla yow tamit nag sa dëkk daal di avancé loolu nag nekk mbir moo xam ne vraiment mbir la mu yitteel képp koo xam ne nag doomu Fuuta nga mu nekk nag geste boo xam ne vraiment ñëpp nga koy rafetlu ci kaddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko Abouli nag nekk jàmbaar joo xam ne nag moom it vraiment saa bu xëy rek ma ngay dem fële ca Sippa bu Ndouloumadji foofu nag lay daanee dooleem leneen ci xabaar yi dañuy def directement fi nga xam ne nag mooy Île de Saloum foofu nag ñoom ñuy jàmbatu rawatina nag ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllum napp gi maanaam di dem ci géej gi ñoom nag andi nañ njàqare bu rëy ndax kat nee nañ dañuy dem di nappi waaye nag pour ñu jàpp jën daal di koy andi nag mu nekk problème bu rëy ñoom nag ñu ngi yaakaar ne ci pétrole bi nga xam ne nag ak gaz bi nga xam ne nag fan yi nag ñu ngi taxaw ci koom pour jéem koo exploiter ñoom nag dañoo jàpp ne moo nasaxal li nga xam ne nag mooy jën yi ba jën amatul ci géej gi waaye ñi nga xam ne nag ñoo yor pétrole ak gaz génn nañ nag daal di àddu ci mbir moomu daal di leen wane nag bu leen jaaxlee ndax kat lépp loo xam ne nag am na ci duhut nag loo xamante ni nii ñoom dañ koo sos waaye du mbir moo xam ne nag jën yi loolu day tax ñu dem seen yoon ba tax na nag ñu ngi delloo si seen xel leneen ci xabaar yi suuf si nga xam ne nag moo nekk fii ci Sénégal mu nekk suuf soo xam ne dañ ko daan caxatee borom alal yi di ko jël di bàyyi ñi nga xam ne nag ñooy gor yu baax yi dëkk boo dem nag dañuy am suuf soo xam ne nag day nekk ci peggi dëkk bi da ngay gis nag borom alal boo xam ne nag day jóge fële dal di corrompu dal di jël li nga xam ne nag mooy suuf si dal di ciy def li nga xam ne nag mooy titre foncier mu nekk mbir moo xam ne nag ñu ci bëri ñu ngi dalal seen xel yi ci lépp loo xam ne nag luubaloon nañ ko ci suuf nañu xam ne nag daañu ko nangu waaye caxatee gi nga xam ne nag moo am ci Sénégal maanaam suuf soo xam ne nag da ngay ñëw fekk borom mu moom suufam nga fexe nag ba jaar ci ko am branloo dal di moom suuf sa loolu nag dañ na ndax ñu ci bëri kat taxaw nañ àddu ci mbir moomu leneen ci xabaar yi fii ci Ndakaaru nag boo jógee fi nga xam ne nag mooy Pikine jëm fi nga xam ne nag mooy Cambérène ci péage bi benn Njaga Njaay nag moo daan nag ba salaañu bi mu daanoo nag jéej la joo xam ne jéej yu métti la waaye nag ñu bëri jàppoon nañ ne kat ñu ci bëri ñàkk nañ seen bakkan waaye nag li ñu gis nag ñu am ay gaañu yoo xam ne gaañu yu métti la lu toll ci fukki nit ak juróom-ñeent yoo xam ne nag jëlee nañ ci ay gaañu yu métti waaye nag ñaar fukki nit yoo xamante ni ñoom ñoo doon génnee sax ñi nga xamante ni ñoo blessé mu nekk nag mbir moo xam ne ñu ngi àddu nag ñi nga xam ne nag ñooy def transport ndax daw bu wàcc tali bi kët musiba mbaba kumbala fële ci aéroport AIBD ki nga xam ne nag moom mooy Abdoulaye Dieye mi nga xam ne nag moo nekk directeur bi moom nag gannaaw bi réeroo amee nag ci diggante ñi nga xam ne nag ñoo fay liggéey ñoom nag gannaaw bi nga xamante ni Abdoulaye Dieye yëkkati na ay kàddoom daal di koy jëmale ci ñoom ñëpp nag joxantiwaat nañ loxo ba taat yaakaaroon nañ ne sax tey jii danañu amal benn marche maanaam takk ay morceaux yu xonq di wane nag seen i jafe-jafe ci ñaar ñoo xam ne nag dañoo bokk benn entreprise di liggéey waaye Abdoulaye Dieye daal taxaw na ci def ci li nga xam ne nag mooy tànk jàmm waaye sport nag wala boog tàggat yaram dañuy jokkoo ak ki nga xam ne nag mama Jibi la yaa mama yaakaar naa ma ci liñ bi mama asalaamaaleykum. waaleykum salaam nga ñoo ngi ziar. ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm. waaw di ko sàkk ci yow yaa ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm mama. alhamdulilah naka waa kër yi mbaa ñëpp ngi ci jàmm. ñëpp ngi si jàmm naka weekend bi. waaw weekend mi ngi nii rek ngàtt weekend bi moom yu yéeme moo ci amoon ay match yu neex ay course yu neex. ndeysaan ay làmb yu neex.
mais démb surprise amaan na de. waaw surprise amati na de. Real xanaa dañuy ñangu. ah Real dañuy ñangu dañoo am maara rek. ah. Real dafa am maara. ah doy na waar de. billaahi nag si ngati yaa salaam gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant suñu président si Ndiaye bu baax a baax ngati yaa salaam ñuy ñëw ci sport bi démb Real Madrid dafa di maneeram dóor Barça 3-2 mu nekkoon loo xam ne yéemi woon trop match bu neexoon métti Barça saa yu dugalee Real égalisé mais à la 91e minute la Bellingham toj camp yi bu jeexee foofu noonu ci 3 bi daanaka Real mën nañu wax ne jigéen a jël championnat bi ngati yaa salaam ci Premier League bi nag Liverpool dafa dóor Fulham moom nga xam ne moom mooy deuxième essai yi attaque si muy jiitu woon mais City dafa nekk Macerata PSG moom dafa dóor ki nga xam ne mooy Lyon 4 bi à 1 mu nekk loo xam ne ni moom dim daanaka gën na jël championnat ngati yaa salaam dañuy ñëw ci combat yi nga xam ne moo amoon démb muy Papa Boy Djiné ngeen koo xamee ci Madja Madj moo waroon a jàkkaarloog Jokal far yàlla dafa lii gën Jokal moo ci am victoire mu nekk ci loo xam ne métti na ci Papa Boy Djiné ci 5 combat yi mu def nii yëpp ay defee la ci am ngati yaa salaam mu nekk loo xam ne dima métti woon na torop képp kuy dox ci démb ci làmb dégg nañ ñoom Modou Mbaye ñoom kii ku nekk métti leen ko torop tam ñoom Alaaji Mbaye bu Ama Baldé ñoom ñëpp ndeysaan dañ ko yërëm démb ndax dafa métti ci mbër moo xam ne am nga mbooloo nga dem nekk ci ay tolof yooyu dafa métti torop billaahi ngati yaa salaam démb ñun waa Géejawaay mën nañ ni fanaan yeewu nañ ci loo xam ne néewul dara mais nag mbiram yàlla mooy dogal ngati yaa salaam démb course bi amoon na fee ci fi nga xam ne mooy dunguri ñëw maa la waroon wax ci samay biir wax démb ki nga xam ne mooy retour de bébé Balla mais daanaka démb 3e la jël ki nga xam ne moom mooy jël première ñu koy wax daanaka damay ñëw ci fleuve bi ba pare ci mbayaari ba pare ki nga xam ne moo ci wanee boppam mooy Sonko moo jël premier 2e Samba Saraji 3e Omar Babou Signor 4e Samba Kadadia xam naa turu tukulóor la waaw turu tukulóor la ki nga xam ne mooy fleuve nag jinne ki moo fi jël premier ki nga xam ne mooy Taba bu Mauritanie moo jël 2e bébé Balla mi doon xaar moom moo jël 3e 4e Sadio Mané 5e Fatiya Salam 6e Fatiga Fatiya Salam loolu moo amoon démb ci course fee ci Dungur yi Njaw mu nekkoon course boo xam ne dafa nañ yaakaar nañ bébé Balla bu ñëwee dina gën a wane boppam mais jël na 3e dinañ ko xaar ci yeneen 2e course yi ñu xool ndax parce que dafa gëj a taw dafa gëj a trop depuis daaw ba léegi tawul waaw dafa gëj a compétir depuis daaw ba léegi compétir loolu tax tey mu ñëw jël 3e kon dañ koy may ba beneen course ñu xool lan lay indiwaat yéemoon naa jot course bi nga xam ne moo koy muy démb Diouf mais jotul koo jot yeneen booy yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kii ñoom laa jot dem ñoom laa am ci renseignement yi sax gàtt yaa salaam yëpp bu ko ne def course bi direct mais mujjul ànd parce que booy mooy yëmu woo yëpp pression course moo leen jàppoon moo tax muñ ko def direct ñu ngi jégalu gars yi bëgg nañ di ko def mais xam naa yeneen course moom dinañ jéem a def course bi direct pour gars yi ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel muñ ci am ay renseignement gàtt yaa salaam lamb ji di ñëw incha allah dimanche moom bëgg nañ dem CNE muy ci diggante ko ak Aliou Seyde gàtt yaa salaam incha allah jërëjëf maman boole maa fay jërëjëf Mama Djibi démb nag ziar général bu Tivaouane Seydi Aboubacar Sy Ibn Alhaji Mansour génn na def li nga xam ne nag mooy déclaration rawatina nag ñi nga xam ne ñoo am 20 ans jàpp 25 ans sëriñ bi nee na nag célibataire yi nañ dem takki jabar buñ ko mënul nag nañ woor mu nekk loo xam ne bi mu ko waxee nag ñu ci bëri vraiment doon tooñante célibataire yi ak marié yi mu nekk loo xam ne nag discours bu am solo la waaye wax nag ci ñi nga xam ne ñooy jeunes yi pour ñu jàppale leen ndax kat nee na téeméeri jeunes yoo gis nag fukk rek ñoo ci am liggéey ba tax na nag mu ngi lancé appel ci état bu Sénégal di lancé appel ci magistrat yi pour ñuy dimbalante xalifa général de Tidiane démb génnul waaye yëkkati na ay kàddoom daal di koy yeblee ci mbooloo mi mu nekkoon ziar boo xam ne nag vraiment foo ko natt rek foo sànni sa mbatt rek mu tag di ñaanal képp koo xam ne demoon nga ci ziar bi lépp loo fa ñaan yàlla nañ ko bokk ci barke Seydina Muhammad Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar nañuy def jàmm di wax jàmm lu bon nag sama fu